xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. naqar ak tiis lañu am ginnaaw génnuk àdduna ki nga xam ne moom moo di Moustapha Ba nekk itam ancien ministre des finances boo xam ne ràññee nañu ko lool fii ci réewum Sénégal waaye itam nekkoon ancien ministre ci gouvernement ki nga xam ne moom moo di Macky Sall deewam nag nekk loo xam ne lu bett la lool waral ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bind ab bataaxal waaye itam di am naqar ak ci génnuk àdduna kooke nga xam ne moom moo di Moustapha Ba nekk itam nit koo xam ne ku liggéeyal la réew mi nga xam ne moom moo di réewum Sénégal ci noone itam ki nga xam ne moo fi nekkoon ancien président de la République du Sénégal mu di Macky Sall am na itam naqar ak tiis waaye itam di jaale li nga xam ne moom moo di njabootu ki nga xam ne moom moo di Moustapha Ba ginnaaw bi mu yëgee décédé ki nga xam ne nag moo di Moustapha Ba nekkoon itam ci régime mu tabban ko li nga xam ne moom moo di ministère des finances kon nag moom njiitu réew ma woon ma nga koy ñaanal yàlla sunu borom yërëm ko te xaari ko aljanay firdawsi ci noonu itam muy ñaanal ñi nga xam ne nag moom moo di njaboot gi mu bàyyi ginnaaw yàlla sunu borom may leen xoolub muñ ci noonu itam ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba nekkoon fi itam ancien ministre des finances waaye itam nekkoon fi premier ministre daal dinay am naqar ak tiis ci génnuk àdduna kookee nga xam ne moom moo di Moustapha Ba waaye itam ñu nekkandoo woon ci gouvernement kii nga xam ne moom moo di Macky Sall waral nag moom Amadou Ba ci jamono bi nga xam ne ñi ngi amal campagne législative yi bi mu ko yëgee rek la daal di xamle na nag élection li nga xam ne nag moom moo di campagne yi daf koy daal di dakkal la ko waral nag du leen lu dul génnuk àdduna kookee nga xam ne nag moom moo di Moustapha Ba mu nekkoon itam koo xam ne ku sori la woon lool ci jëmmam joojee moom Amadou Ba waral nag mi ngi koy ñaanal yàlla sunu borom yërëm ko te xaare ko aljanay firdawsi kon nag équipe bii di Buzz 221 HD mi ngi ñaanal ki nga xam ne moom moo di Moustapha Ba yàlla sunu borom yërëm ko te xaare ko aljanay firdawsi ak képp ku mu fa fekk